asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm ci waxtaan wi ni faral di seq ak kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum xamal ni waxtaan yi saa bu la rawee ci Mourchid TV mën ngaa dem ci chaîne bii di kenn bëggul TV saa su ne di nga fa fekk waxtaan yi ñuy seq ak moom. kon nag tey dañu dellu siwaat ngir xam-xam dellu siwaat ngir njariñu askan wi saa bu ngeen janoog kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy xam-xam bu sell jóge ci xol bu feex ak dënn bu yaatu te fees dell macha allah. tey jii nag ñu fasati yéene waxtaanati ci lu nga xam ni soxal na ñu baree bari ci réew mi sëriñ bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. sëriñ bi sunu émission bi ñu weesu solo si ëpp na ñi ngi doon waxtaan ci wàllu bayre wax nga ni bayre moom ay façon yu baree bari la. am na loo ñu ci jot a tuddal laata ngay développé sax temps bi jeex mbokk yu baree bari nag ñuy demandé pour nga waxtaanaat ci moo tax tey dañu jëlaat bayre ngir fas yéene ci waxtaanaat kéemtalaayal li ñu waxtu wi may. sëriñ bi fii ci Sénégal nag boo waxee bayre xel yu baree bari dafay dem ci artistes yi moo xam ñi def théâtre la ñi def musique danseurs yi ak yeneen i xeetu artistes yu nga xam ni seen liggéey dafay soxla ñu am bayre nag. te keroog am na loo tuddoon wax ni mooy bayre artistes yi ndax mën nga ñu cee ñëwaatal ci anam bu gën a yaatu. waaw xam nga dañu tujjee woon keroog ci parti bayre ak bayre indi woon ñaari pàcc yëpp wax na bayre li koy liggéey ak li koy indi. wax la ne na bayre nit moo koy liggéeyal nit lu nit di liggéeyal nit nag na fekk nit yor ko ba noppi ndax loo yorut doo ko mën a joxe te loo doonul taalibeem doo doon sëriñam ma waxoon la tamit tekki ne bu dee ñuy jëfandikoo alquran parfois nga gis ci ñoo xam ne ñu ne demal ca way saa raw tijaara aw laxoon fa nga bind ba pare dara du mars man ne malgré li mu bind war na mars ni caabi ji moo ñëwut man ne la parfois am ci ñoo xam ne danañ jëm ci tàggu tan am ci ñoo xam ne danañ jëm ci tànku bukki am ci ñoo xam ne danañ dem ci bakkanu bukki am ci ñoo xam ne dana dem ci bayre xale yi muy bérwél ngel am ci ñoo xam ne dana dem ci bayre artiste muy salir pilis xooñ pilis ñàppantaan fasat yi yëg la woon mu desaat yeneen ak yeneen tey yu war a ñëwaat buñ demee ci bayre artiste wala nit buy way xam nga boo ne artiste rek wala waykat képp kuy téye micro di wax rek yaa ngi ci biir moo xam kuy bàkk sang bi di yaa rasulallah la yaa ngi ci biir moo xam ki yor guitare sax di way si la bokk moo xam yow mi taxaw ci kaw scène di way si nga bokk yooyu dafa am bayre artiste wax la fii ne la lu tax salir nekk rab bu doy waar mu mën a taxaw di la déranger te doo ko gis xanaa nga pompe mu daw génn wala nga taal cuuraay mu daw génn mais bu dee yow ak nit ak nit doo nag yaa ngi nii te bu yuuxoo tànqal la wit man lañ ñi nga xam ne ñooy war def wàllu artiste wala wàllu woy seen mbir la mën nga ko jëfandikoo nag ak façon yu bari ngir am ci ndam waaye parfois tamit nga liggéey ko jox ko nit mu jëfandikoo ko weer kenn du ko déggati mooy li naan mbopp bu dee xam nga luy mbopp mooy ñax bu wow moo posonu bare almet ñoo yem seen tàkk-tàkk du gudd fan almet da ngay kos léegi mu tàkk léegi def nan sondel da ngay taal mu tàkk léegi may la temps di lire étape par étape moo tax bayre bi nga liggéey jooni jooni wóorul bi nga liggéey mu liir moo gën a wóor
bi nga liggéey jooni jooni virus la te mooy loo mën a laal ci bukki rek mën nga am bayre ci jooni jooni waaye deewu kañ rek ndax am na loo xam ne ku ko laal bul bañ coow topp la te coow yi lay topp yëpp am na làmmiñ yoo xam ne kenn mënu leen a të bala ngaa të ci làmmiñ bu aay të ci bët bu aay të ci xel mu aay të ci waxkat bu aay të ci pexe yu aay di nga dajale ay xeeru teen bu të ba sonn soo ko dajale lan mooy teen bu të mooy fu ay nit dajale di gas di gas di gas ba sonn ndox ne du génn garab bi sax ci biir ba génn ci pingi teen bi mooy garabam yooyu boo xasee am seeni ndab ba pare ci fu la neex laalal bayre dem dafay mars coow yi di bëri ngay gën a avancé xeex yi di bëri ngay gën a avancé bokkut ak ki nga xam ne nag bu laalee bayre tey bu xëyee suba sax dajeeg nit mun a diw aka aay léppam taxaw diw aka aay lépp taxaw parce que jikoy sondeel nga ba yor léegi sondeel mën naa tàkk jël temps mais ngalla bu mu romb ngelaw nag waaw bu romb ngelaw rek gàtt fan ah almet mën naa tàkk léegi na romb ngelaw na bañ a romb ngelaw léegi waaye du gudd fan am na wala amut mbopp muy ñax boobu mën naa tàkk léegi na romb ngelaw na bañ a romb ngelaw waaye du gudd fan lu tax matum kel boo taalee muy tàkk saa bu ne ba nga doyal nga fay mu fay nga jël këriñ ba mën caa faj dof jël këriñ ba man boole ko waxtaan mën cee wax loo ko dul wax jël këriñ ba mën caa dox loo ko dul dox jël këriñ ba boole ko waxtaan mën cee def ci nopp nit muy dégg lu leer jël këriñ ba boole ko sàngam ak sàngam nit gàllax ni ko tufli ko ci doj lu mu wax ñu ne gongo kon kay yiy tàkk fay bari nañ ay njariñ moo tax balay nit ki uti bayre fexeel ba të soo ko uti soo xosee të ba pare uti ko nag boo koy yoree faaw mbir yi mars xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer kon nag yéen ñi nga xam ni ay artistes ngeen dégg ngeen kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy leeral yi mu def ci wàllu bayre Serigne bi mu am nag ñu nga xam ni moom daal fi ñu xewee ak fi ñuy xewee benn lay doon loolu moom bayre ba jàppul wala dafa gaaw a ruus. ñaata waxkat nga doon dis ñu doon wax ci média wala ñu doon way tey ñu téye seeni baat ñu naan dafa yor malaise dafa yor feebar dañ koo tere way c'est faux ñu ci bëri da nga leen exécuté xam nga ñun dafa am données personnelles yu ñu am te duñ ko jox nit am lu ñu xam te sañuñ koo jox nit parce que nee naa la 16 bi ngay toog soo ko faj ñett yi ko war a ndar kepp mooy tax mu di alxadl maandu al alim muy xam-xam alxaq muy njub te njub gi nag faaw nga làmboo ak lan jikko sangkatu néew te bañ a moytu nag kilifa gu ñëw ci yow nga ne diw maa ko ñaanal ngir lan buzz bi nga lay jox couronne dañ la tàggat ñett ne la faaw nga làmboo jikko sangkatu néew ñu wax la ne sax kii ñëw sax di def consultation sa diggante yaag moom bul ko may accès sax mu wax la vie am na yem ci li ko fi indi mooy lii mooy sama soxla fii ngay jaar ma sàkk pexe jeex waaw léegi yow su fekkee dajale woo ñett yi ba noppi bu nit nekkee ci milieu génn benn mbir ñëpp di ko coow mun naa la wax sànq ne la deewu kaña rek tàkk tey fay suba la preuve da nga daan dégg jamono ci ginnaaw bu benn fajkat daan génn di suñu génération bii ñu ne du fi yàgg de am na wala amut
ñaata xale ñoo fi génn ci buum pool bii ñu nekkoon di def faj ñu bokk nag man même pool kenn déggatu leen ci laa leen ko teg parce que mën nga sax am xam-xam bi mu nekk fi mais mën na nekk xam-xamu gattax lan mooy gattax liy génne dugub gattax dafa am ren am gattax am bàmmeel am palpal am dugub am xitax muy xatax bàmmeel bi mooy ban gattax bi nii lay def dafa am ay séquence ñu ne la góor bi bëgg a nay wala du joxe inna aasa la risquna ma lahu min nafaat lañ ko sponsorisé nga lakk ko rek raxasoo ko sa loxo di nay ba faw alal joo yor mu toog dara du génnati inna aasa la risquna ma lahu dara du génnati ñu ne ren bi ci suuf lu muy jariñ nga ne boo bëgg a yàq alalu gor wala noon bu lay sonal rek nga bëgg a taal alalam mu yàqu ñu la jël ci juróom-ñaari ren boo dee ko sa yasla naaran zaata lahab ak sàngam def ko ci soble yóbbu ci mbalit alalam yëpp tasaaroo muy xëy alal di seey place yi daanu banque yi topp ko bor yi topp ko ñu ne waa diw moom lu ko dal xanaa dafa laal ku warul laal fekk noonu moo la exécuté nga jóg nga dem ca dugub ba mu mën laa jariñ ci lan sama mbokk xorno mi moom ko nit mën ci jariñu nga mën ko jëndee garab jigéen meññ ci nga mën ko jëndee garab nit tedd ci bayra juddu ci nga dem ci pal mi mooy lan mooy lii muur dugub avant muy focc ñu ne ñëwal rek nga jël sa loxo def innama amruhu isha arada shay'an an yaqula lahu kun départ carte gi def wa samtu tajri lil mustaaxiri laha saalika sàngam ak sàngam ak sàngam ah ouvrir ta ñaari loxo rocc ko palbel mu jóg ca kaw nga këpp ci lëyu ah boole ko sàngam ak sàngam bayre bu dul bayre nit a ngi noonu boole ko sagaru téer suufu marché suufu or suufu xànjar sungufu weñ bu ñuul lu la nit noonu ak lum la contre soo waxee mun a neexul ba neexul waaye cër la ko yàlla jox parce que pal la tudd yàlla moo lay falal boppam du nit moo soog a jugee ci pal dem ci dugub nga génne dugub mu mën a génne xitax te mooy xatax fu mu la laal sa yaram di xasan bu ko nag lekkee suur bu fas lekkee suur bu mbaam lekkee ŋaax ñu ne jëlee ci la mbaam ba génne boole ko sàngam ak sàngam fu li génne sa yaram mu toj ko la mbaam nag ba génne ñu ne boole ko sàngam ak sàngam ak xatum sump bu dee ko soxla wàllu këyit wala wàllu lijjanti tukki mu jafe buy suuru lépp mars ñu ne la bu dee bu fas ba jëlal ci ki yor tool bëgg a ji ñebbe wala bëgg a ji dara te bëgg mu yaatu ñu demal nga boole ko tànku lëgu càmmooy takk ko sàngam ak sàngam def ci biir gerte gi wala moom mu dem machine bi dem ak moom même bu nawet yëpp doon booy sa nawet du booy ci kàttanu yàlla nga jëlaat xatax ba boole ko sàngam ak sàngam lakk ko mu doon bayre bu doon dakk ba faw nekk bayre boo xam ne nag nekkul tàkk tey fay tey ndax ku ne xam ne nag gattax ak selan dañoo gudd fan gattax bu dee rek maxa ko lekk suuf ba ñëwaat kenn du xam li wax lépp bu ma dugal ci dem xam ko xayar ko dégg séeréer jërëjëf kenn du xam lépp wax lépp macha allah sëriñ bi ci say waxtaan dinañuy faral di dégg ngay tudd berwéngal xëy na am na ñu nga xam ne sax ci yow la ñu miine tur wi nga wax ni nag bayre xale yi la dafa mel ni daal da nga koo xaw a xeeb lan nga ñu mën a wax ci berwéngal berwéngal bayre la dinaa ko laaye biire sama mbokku fajkat yi ñi koy jënd di ko liggéey baax na mais nañu éviter di ko jëndee parfum parce que mag ñi dañuy wax ne sàcc parfum wóorul wala nga di ko jënd jël làmmiñu bëy yëpp risque la parce que bu dee làmmiñu bëy mën nga ko jëndee berwéngal mën na mars mais ki ngay jox la nekk risque ci moom da koy laal coow topp ko te du am dara
parce que bëy dafa bëri coow bu dee parfum nga koy jëndee da nga koy jox nit mën na mars mën na koy laal ku ko gis sopp ko mais du am dara parce que da nga koo habillé ku la gis xam ne kii de moom jeexalul dara te soo ko làmbee du gën a téeméeri dërëm da ngay fexe uti ji buumu xaru tabaski baax na wala buumu xaru ngénte baax na nekk taaw na nekk caat sàngam ak sàngam nga boole ko ci béjjëni benn soo ñëwee def la ngay def ba noppi góob béréwél ngel bi kenn du koo yëkkati da nga koy takk ci buum woon ko ginnaaw boot ko xëcc mu diree ko topp la bu indi bayre du indi mbooloo kese dafa indi jur indi lépp mu ñëw bu neree compliqué nga dem utee ji ko bant yiir oto yëpp yomb la suuf yomb la mbooloo yomb la jur yomb la te doo sonal kenn yooyu nag dafa am prix boo xamul prix bi doo ci dem parfois nga dégg nit bu la wax ne la yor naa turu yàlla sangam sangam d'accord turu yàlla baax na lool am na doole lool waaye dajale leneen tamit baax na trop ndax mag bu baax moom moo waxoon doom ne ma jàngal lu baax ba mu doy waaye jàngal lu bon ba mu doy ki jamono dama daan toog ba mu yàgg rek sama njabootu bopp yi ñëw di ma jox yoo xam ne xawma lan la ma mer bu ko defee ñu sonal ma téye ma lu mat ñetti fan du ma nelaw bu ma xaal bi ne rek sonal rek ma ñëw ci borom bàmmeel ba tawasulu ko bu ma xoolee ba xool ne ma dama wut cox mu wut cox munu ma indi ma woon la ma indi mu def sàngam sàngam dama tegal ci mbalit mi ma dem teg ci mbalit su may tëdd rek nelaw dem munu ma jëlal li lay jox ma ne ko mais man ñi ma jaaxal ñii buñ may jox parce que ñoom début bu ñuy ñëw ci yow dafa am façon bi ñuy ñëwee ci yow man nga am chance nga ñëw ñu lay jàngal lu bon rek te du la jox lu baax boo dul nit nag wala sa fi dëgërut da ngay daw génn fekk ñoom faw ñu jàngal ne la bala ñu laa jàngal lu baax faw ñu jox la arme yi ngay am yëpp pour mën a jàkkaarloo adversaire yi soog laa ñëw jàngal nag lu baax ba mu doy ne la léegi nag xamal lu baax xamal lu bon lii jë xam ko tegal sa tànk bu nari bal yi nare tàkk rek sàkkal pexe moo tax ma ne woon li ma njëkkoon maîtriser tout fetal si la bokk barke seexal xalifa moo tax waxtu wu ma neex génn dem waxtu wu ma neex dugg bal du tàkk saga du xeen ci kàttanu sama borom moo tax ba turu may wax njaboot ne leen gis nga su ma doon génn fii tey bali sàq su ma dayoon ne la ma kuti jamais de la vie parce que ñi may jox yebu ñu ma ñaari yoon jamais bu dee weñ yi nañ leen yii soo ko tëxee ba noppi bayre boo lamb mu mars moo tax ñoom ñi jëndee béréwél ngeen parfum wala lamb ñu bëy dañ ko teg suuf du mars ki ngay jox mën na la jox weccet de mais moom daraam du mars te bu demee du ñëwaat fexeel joxe loo xam ne ki ngay jox mooy dem ñoddi keneen indiwaat jikkoy ñàppantaan lan la mooy lum romb ŋàbbu indi bayre noonu lay marché nga jox bayre nit boo xam ne ku mu xam ku mu yaakaar ne la seetil doom yi borom bàmmeel bi wax gi neexut kàddu gi gàtt na waaye jàmbaar la de ma ne ko jàmbaar amul ku yàlla rus rek am ak ku yàlla nangul xaayaan ko dégg séeréer moo tax béréwél ngel baax na waaye dañ sensé jëndi ni jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre dégg ngeen li kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax ci béréwél wax ni baax na waaye nañu changé wutin wi wax na façon bi ñu koy mën a wute ba puissance bi gën a am solo sëriñ bi ndax yow bayre bi ngay joxe am na ay charte laata nga koo jël wala sax boo ko jëlee ba noppi. waaw xam nga suñ génération bi xam nga dama la wax sànq ne la turu yàlla am na doole trop parfois malaat ñëw ne la utal dama bëggoon ubbeeku nga def jat ñun la jox ko ndab sàngam nag sàngam nga dem ba nar ko enregistré ka ca géej gi sa sur la ne la diw sàngam mi ndab bi nga koy jox du yàgg ak moom ndax ay turu yàlla nga dajale jox ko te moom leer na ko ne manduwut mais am na koo xam ne mën nga ko jox yeneen ndab yoo xam ne sobe du ko yàq parce que nit ñi ñëpp ci bokk yem ñu wala bokk ñi ëpp bokk am na koo xam ne mën nga ko jox bayre mbooloo topp ko soxna yi topp ko mën naa maîtriser boppam mais am na koo xam ne saa bu jàddee sax ay mbiram tëju
léegi ki nga xam ne saa bu jàddee ay mbiram tëju mu mel ni maar mbay ku ko jox bayre mais soo ko joxee bayre tey tamit suba di ko joxaat bayre yooyu tamit faaw nga ràññee leen moo tax bu dee génération bii nii c'est rare man laay liggéey tur yàlla di leen jox li ëpp lu ma ne gàncax ak jar rek laa la jox da ngay dem laal tey semaine bi bal bi tàkk ñaata kaay laay jot ci adduna bi toog naa combien de mois aw ma liggéey semaine passée commencé naa liggéey ñaata kaay laay jot ci adduna bi ba barki dem rek sama mbokk Moustapha Ndiaye mi koy wax ne ma sa wóllëre bopp bi fanweeri at ak lu teg da toog di sëy te amul bant bi ma déggee ne lii xew na ci moom dafa daf ma jaaxal ma ne ko wallaay du man yàlla suma borom rek la ndax lu nekk ak waxtoom lu nekk ak heure am waaye yow mi soxla bayre ak bu mu mën a nekk ki la koy jox fexeel ba mu xam lim la jox mooy lan te mu bañ a yore benn kale rek ndax benn kale dafa wóorut te mooy dem marché gi rek ut bakkanu bukki di lakk rek def ko poudre ut sa sungufu béer rek jaxase ko moom mu xonq ko coy nga naan maire bi jëngëra rek nga def njaay mi loolu laay mu jar nit ñëw jël garab bi yëngal wis ko ci kaw produit wala ci kaw ndugg moo xam suukar la moo xam naajo la moo xam leneen la ndox mi taas ko poisson bi dugg parce que yaa ne ko boo wisee mu jar nit ñëw jënd ndugg mi yóbbu këram bàyyiwu ci xel raxas ba mu war ci am temps nga togg ci cin ñëpp lekk virus judd soo koy layee parce que yow sa produit na jeex rek parfois nga jël ko boole ko diw yaram jax ko ay nit ne ko del diw muy diw tëdd guddi nelaw tëkku mbokk sekkee na njawit ñëw jël fit bi làq ko teg fële ba ko jëmm ji muy dox rek kum gént gis ne la yaa ma sàkkal pexe ñaan bayre baax na de mais nañ ko teg ci ay norme mais yow mi ndaw di uti bayre fexeel ñaan yàlla sa borom aaru ba nopp bien vrai que nag aaru nekku ci loxo nit ci loxo yàlla nekk ndax nag alaysa lahu bi ahkamil hakimin te miim googu yàlla dafa ñu ci lu ne nag da nga daan gis parfois bu wax sat daan ubbi wala satun mbar di jege si mag ñi dem dagg garab bu rat bu góor ba mu jeex tàkk ba mu des dàtt bi ñu toog ci commencé alam nasrah ba naasi benn ayaat bu ne ñu jël ci xuruufu falaxi dugal ci biir benn xalima gun bindee duñ ko laalaat ba ñaar fukki xalima yi ak ñaar aksi ñu dagg xalima yi boole ko sàngam ak sàngam lakk ko boole ko saafara jël doom yi meññ te yaakaar leen naan leen sang leen ñu mën a toog 20 ans 30 ans xalima mënut ci ñoom dara ndax rat dafa dëgër bopp dafa dëgër bant bi mu dëgër mais man tey ndab yooyu bu ma ko ni doon liggéey la ba ma fay 10 000 sax du ma ko liggéey bu ma koy liggéey pour man la ak ñi ma jege wala ñi nga xam ne rus naa leen te xaw ma nu ma leen def wala ñi nga xam ne amal nañ ma njariñ ba mel ni Moustapha Ndiaye ak Maar Mbaye parce que ki la amal njariñ nag protéger ko farata la ci yow waaye boo mel ne sekkee nag njawee ni da la yof si ndabu këriñ ñi nga laal ko rek xëy lépp di lëndëm xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi yéen a ngi jàkkaarloo ba léegi ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadil Moustapha Sy Al Maktoum yéen ñi nga xam ni da ngeen ko soxla adresse am tableau Tivaouane la ci poste Thiaroye numéro téléphone yooyu ngeen di seen ci suuf ñett la amagul ñeenteel saa bu ngeen ci wootee rek daa ngeen jot kenn ci ndawam mu teg leen ci yoon yu leer mardi mercredi jeudi ak samedi bu 9h jotee ba midi ci la Ken Bougoul di recevoir borom soxla yi borom tawat yi borom jafe-jafe yi àdduna yi dimanche nag moom 9h ba 17h maanaam takkusaan Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi jàmmarloog jafe-jafe yooyu ngir yàlla ak askan wi mën a dund gu ni na tax Serigne bi kon nag émission baa ngi bëgg a jeex xanaa rek damay dem ci actualité coow li day bari na jamono yi ca assemblée nationale ndax njiitum réew mi dafa am loi bu mu fa indi ngir ñu wote ko wote nañ ko nag waaye ñu baree bari ci opposition bi ànduñu ca bind nañu recours sax ngir jébbal ko ñi nga xam ni ñooy saytu yooyu la mbir lan mooy sa gis-gis ci loolu. pencum ndaw réew mi ah xaraf bi nu mu tuddaat pencum ndaw réew mi penc moo xam ne ndawi réew ñi ñoo tànn ñu leen doyloo teg leen fa
xam nga wolof day wax ne nopp moom ak borom wolof fa koy lépp mais ñun yàggut de gis nañ fi ay mag yu doon ŋàbb xeer taxaw de nopp moom ak borom kon nan rafetal penc mi ay day jeex ay laa wax day jeex xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. xanaa bàkk tey sargat rek ki mu amul ku dul moom mu di as Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ lool umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy at yu ànd ak wér ak kattan te ku mu am rek yàlla na raw ku mu am tamit yàlla na mucc wa maa saalika alallaahi bi asiisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sant bu baax kenn buggul bu sëriñ Moustapha waaw li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour sëriñ Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yal na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp sabab lu leen